pour tester repérer fil yi attente yëpp bu nekk fan la dem léegi comme mos naa ko def benn vidéo dañuy tester continuité donc pour tester continuité simple boo xoolee fii dama 2,5 yi dama leen séparer quoi maanaam bleu rouge terre donc terre yi c'est déjà branché donc léegi dañuy soxla juste phase 9 mooy bleu rouge léegi dañuy repérer bu nekk prise fu mu dem bu nekk attente fu mu dem donc c'est facile da ngay dem si benn prise nga jël phase 9 maanaam bleu rouge boo jëlee si benn nga laalante leen nga lëmas leen donc suivre que ñu ngi laalante waaw xam nga boo defee nii ñu ngi laalante léegi nga ñëw nga jël sa testeur donc testeur bi xam nga il faut nga xool continuité ci testeur li mooy continuité bi parce que boo xoolee boo laalee nii da ngay testé boo laalee gis nga boo laalee donc xam nga continuité la léegi ñu wër bi ñuy xool prise couloir donc c'est facile dañuy def ok dañuy jël bi parce que j'avais déjà noté ça ñu jël bi ñu teg xam nga mu ngi sonné on est d'accord mu ngi sonné am na continuité léegi damay débranché waat fii damay dindi pour confirmer quoi parce que mën na nekk beneen am beneen buy laalante feneen ci beneen prise donc il faut nga confirmer léegi ma def nii ma ñëwaat ma jëlaat sama testeur ma xoolaat la même chose ndax mu ngi sonné donc on voit que sonné wul mais mun nga confirmer waat une deuxième fois pour mu leer quoi donc nga teg nga laalante leen donc nga gis ni bon la ombre boobu ma xool donc sama matrix am na waaw ok sama batterie bi moo kii quoi mais mun nga ko xoolee fii boo tegee nii da ngay xool fii gis nga xool ne continuité bi dem na gis nga su ma tegee continuité bi dem na yenn saa yi matrix yi batterie bi bu fekkee dafa jeex mun na bañ a sonné quoi mais mun nga xool si via les images léegi da nga siy bind quoi il faut nga repérer ko pour beneen électricien bu ñëwee bu fekkee eggalewul installation bu ñëwee mu xam fil bu nekk foofu la dem donc fii dama def PC couloir parce que ci prise yi il faut nga def ko PC ok PC couloir donc yii yëpp da ngay gis ne yi cuisine bi dem si cuisine bi dem si yeneen zone yi salon bi yëpp gis nga muy de ce fait que keneen bu ñëwee du juum léegi yow booy branché yëpp da nga koy branché mais à chaque fois yii da nga ko fay bàyyi collant yi da nga ko fay bàyyi pour keneen bu ñëwee du am benn difficulté day ñëw rek xool gis à l'avenir tam benn secteur bu demul yow da ngay tijji nga xool ok nga gis ne bii mooy PC chambre 1 nga dem nga jéem a résoudre problème boobu donc tey loolu laa leen indiloon tey quoi yaa ngi